ñaar fukk ak juróom benn gis ngeen teranga jaagi noonu labbe yaa ngi noonu di dugg si nag seen labbe yaa ngi noonu di dugg si alxalqa asadis wa ishruun jotaay ñaar fukkeel bi ak juróom benn alquran nettali nañu ko gis ngeen gis ngeen waajaa gi noonu ilahu ahli misra al yàlla yi waa misra mu màgg mi attekat bi ñuy wax abil haad amin xawtib arrabi ak ñi mu àndal ñi ngi dugg si waaw la mu sàkk woon yàlla daf ko nettali ni wa qaala al malik utuni bihi astaxlishu li nafsi falamma kallamahu qaala innaka al yawma ladayna makinun amin ci aaya juróom fukk ak ñeent ci suratu Yusuf yàlla mu ni ba ko buur bi wooloo nag waxtaan ak moom ba pare ni ko nag tey day danaa la teg ci sama wet ngay koo xam ne ku dal nga am fi place bu kawe waaye tamit nekk ku ñu wóolu nga jotaay baa ngi noonu mbokk yi ñu war cee Yusuf nag war cee dajeeg labbe yi nag li ma jublu ci woote bi mooy wookat kii mooy woo gi ma woo waa Tiiba kilifa yi mooy nattu benn xale boo xam ne nee na mën naa firi sama gént gi. tey nag léegi li ñu ko doon tumaal yëpp dafa war a feeñ ndax moom mën na wala mënul day wax na dëgg wala waxul dëgg ci firi sama gént gi. gis ngeen nam tàllale loxo ba mooy joxe ndigal ci léegi nag mën naa dugg si kon dégg ngeen li mu wax ni li ma jublu ci woote bi nga xam ne woo bi ma woo labbe yi ak firikat yi gént bi ak ñi gën a tedd ci dëkk bi kilifa yëpp mooy nattu xale bu góor boobu ñu ni mën naa firi gént gi ndax mën na wala mënul wax na dëgg wala waxul dëgg gis ngeen labbe yaa ngi noonu taxaw يحيى حاكم مصر العالم أمين حوطب الرابع مصر الدنموي أمين حوطب الرابع يوزرسيف رغم خدمته لسنوات مديدة في قصر بوتيفار إلا أنه لم يتعلم بعد أن يركع أمام إله مصر ويعظمه لعل الركوع عندكم أصبح أمرا عاديا فأنتم تركعون لعشرات الآلهة على اختلافها أما أنا فلم أركع حتى الآن إلا لرب واحد ومعبود واحد أرجو أن لا يفسر جناب الحاكم عدم الركوع على عدم لكن هذا التصرف بعرف أهل ووجهاء مصر يعتبر إساءة كبيرة. لو كان الأمر كما يقول الكاهن الأعظم وكنت قد تعلمت الركوع والخضوع وخضعت للحسان من نساء طيبة وما قصيت عذاب السجن لسنوات. جميعكم تعلمون أن قصدي من إقامة هذا المجلس هو الحصول على تعبير منام قد رأيته مؤخرا. لا شك أن معبري مصر الحاذقين والمجربين قد قاموا حتى الآن بتفسير رؤاي، بينما أن هذا الأمر ليس متوقعا من يوزرسيف الشاب، فهو كان يتوق إلى هذا الاختبار ونحن أردنا أن نفحص قدرته. بعضكم قد سمع وصف منامي. قد سمعناه. لقد سمعناه سيدي. لكني أود أن أعيده على مسامعي. في الليلة الأولى رأيت 7 بقرات سمان خرجنا من نهر النيل وانشغلنا بالرعي على الشاطئ، ثم رأيت النيل قد جف وخرجت من قعره 7 بقرات عجاف، ثم هجمت البقرات العجاف على البقرات السمان وابتلعتها جميعا. إضافة إلى رؤيا البقرات رأيت في الليلة الثانية 7 سنابل خضر ملأ بالقمح، رأيتها وقد يبست ووقعت على الأرض، وذلك بفعل 7 سنابل يابسات.
جناب الخماه وكهنة المعبد سمعوا وصف رؤياي قبل الآن، وقد استمهلوني حتى اليوم لينظروا في تعبيرها. أنا الآن بانتظار سماع تفسيرهم. الله أكبر. mbokk yi gis ngeen gaa yi day kon ñoom xam nañ ni wax dëgg buur bi daf leen a bëgg a toroxal rek alixmaaw xam na loolu. alixmaaw nag day sax xam ngeen moo jiite église bi, waaye bu fekkee da nga jiite église bi ñu jàppale borom xam-xam ñu ne yaay sëriñu dëkk bi nga tële goo xam ne yow waxuma la sax firi gént gi, waaye ñeneen nga jële ay borom xam yu gën a mag fasantikoo ci ay dëkk yu jógee fa sore fa sori ñuy làmb mënuñoo daj ba léegi, xam nga ne loolu ruslu na. moo tax yàlla tuddee leen ad-daalluun mooy ngeen di jàng ci Fatiha gayril maghdubi alayhim wala daalliin. yàlla boo ñu def ci ñi nga xam ne da leen mene, waaye boo ñu def ñi nga xam dañoo réer ñi réer mooy chrétien yi amuñu xam-xam. gis ngeen seen débat bi ñuy def jariñu dara. débat bi yaa ngi noonu. ndeysaan ay kon na la xool fële ndeysaan wallaahi juhala wallaahi yëpp ña nga fekk ndax dina wane dara mbokk yi ñoom li ñuy làmb ci zulmaane yi la ñuy làmb ci lëndëm, waaye mbir mi newul foofu. yaakaar na ci nuuraani yi lay war a feeñale te mooy koo xam ne am na leeru ngëm yàlla bu nekk ci moom, yàlla ilham ko defal ko xam-xam boo xam ni dana ko xamal lu bëri lu bëri xamul. nuuraani yi nag zulmaane yi nag mooy li nga xam ne da ngay jaar ci yoon wu ñuul wi rek yàlla musal nga ci xam-xam bu ñuul. ñu xool nag lan la gaa yi wax. حسنا. waaw léegi nag. ماذا حصل؟ lu ngeen gis. تفضلوا نحن نسمع. yéen la ñuy déglu. لقد بذلت جهود كثيرة حثيثة. ñun def nañ lu ñu mën. راقبنا أحوال النجوم والكواكب وبحثنا فيها. طلبنا العون والمدد من أرواح أسلافنا. طلبنا العون من الشياطين والعفاريت. لنتمكن من الوقوف على تفسير. ولكن إنها ليست من المنامات التي نعجز عن تفسيرها، لكن منام الحاكم يختلف كثيرا عن المنامات الأخرى. إنها باطلة لا جواب لها، وقد لا يمكن اقتحامها، وقد أبطلت كل أورادنا وعطلت كل ما جربناه من السحر وغيره. جل وصلت إليه جهودنا نحن المعبرين هو أن البقرة قد فسرت في أساطير مصر بالسنة فقط هذا. ولا أي فورمات يوي رek يوي ñu lekk rek. rahimahullah ndeysaan yàlla wala di jëpp mbokk yi du boobu de. sana ak leer rek lay firi sana mooy ak leer juróom-ñaari nag ngeen ay leer. maa ngi leen di xamal loolu mooy suuf yéen a rey nag ay retaan yoo xam dafa ànd ak sabotage ni yéeg. تمخض الجبل عن فأرة ay waay kii bi montagne bi daanu na ca kaw بعوضة. nee na montagne ba daanu na ca kaw jinax ja waaye niil ba ndox ma tuuru na ci kaw yoo bi bëbb na ci kaw loolu nag ay cax la. هل هذا هو تفسير رؤيانا؟ yéen loolu ngeen di firee gént gi kon. البقرة nag yi lu ngeen ko firee mooy ak leer. loolu ngeen firee nag yi. حسنا يوزرسيف. baax na léegi Yuzarsif yow. الدور لك. yow sa rôle nag ñëw na yaa war a wax. ما هو تعبيرك للرؤيا؟ noo firee gént. ليس تعبيرا يا عالي المقام. loolu du firi أنا de. سأنبئكم بتأويل. dama leen di wax ni mu li am du ak firi dama leen di wax ni mu demee gént gi mooy lan. allahu akbar. التأويل والتعبير ما الفرق lan moo بينهما؟ leen tàqale
أصل التعبير مبني على الحدس وظن المعبر وتحققه ليس قطعيا. أما التأويل فمتجذر في الحقيقة الملكوتية للرؤية، وما أقوم بتأويله قطعي الحصول ومتحقق لا محالة، ولا سبيل للتبديل والتغيير فيه أبدا. أن لك كل هذه الثقة يوزرسيف، فأنت شديد الثقة بتأويله. ذلك من عند الله ربي، ولا أقول شيئا من عند نفسي، بل ربي هو الذي أتاني عند التأويل. ما تقوله أنت ادعاء فارغ، والطريق طويل قبل أن تثبت حقيقته. ما تزعمه أنت وربك دونه حجب الترديد والإبهام. إن سمحتم لي من فضلكم فسوف أزيل حجاب الترديد هذا، وسوف أقوم بتبيان حقيقة الرؤيا، وسوف أثبت لكم قدرة ربي. إن لم يكن مانع لدى جنابي ألخماه فلنتعاون في تفسير هذه الرؤيا. لقد قال معبركم للتو إن البقرة في أساطير مصر كانت تفسر على أنها سنة، أليس صحيحا؟ أجل، لا نشكك في هذا. هل توافقون معي أن منام البقرات ومنام السنابل متشابهان وحقيقتهما واحدة؟ يظهر أنها كذلك. أليست السنابل الخضر الملأ بالقمح علامة على وفور الحصاد، والسنابل الصفراء اليابسة علامة على القحط؟ لا يخطر ببالي تفسير آخر. والحال هذه، ألا يمكن لنا أن نقول في النتيجة إن مصر قادمة على 7 سنوات من وفرة المحصول و7 سنوات من القحط والجفاف والجوع؟ ànd ak juróom-ñaari gub yi nga xam ne dañoo foog ñëpp tàkk nañu Allahu akbar. te mbokk yi jàngale ko dëggantaan yi waaye nga kenn ka de ma ngay tàcc ci ñoom day nga am problème de. te bokkoon ca njibarkat ya ko doon firi seen kilifa ga moom ma ngay tàcc Yusuf. أحسنت. jërëjëf. أحسنت يوزرسيف. يوزرسيف li nga wax rafet na. هذا أفضل التفاسير على الإطلاق وأقربها إلى مدامي. هذا تعبير صحيح ودقيق. أنا أجل وأحترم يوزرسيف. ماغالنا يوزرسيف عندنا موم ci lim wax gis nga nangu na de waaye góor gi ba nangu dina رأيت جناب ألخماه؟ gis naa Alxmaahu. ألم أقل إن هؤلاء حفنة رجال مدعين لا نفع يرجى منهم؟ xanaa doo wax ni sa gaay amuñ ويمكنهم أن يبنوا على تصورات الواهية فيقول بالحدس والظن الذي لا يغني عنه شيء. يظهر هذا التعبير صحيحا. أما التعبير الذي لا يكون مطابقا للواقع يجب أن يوضع موضع التشكيك. هل سمعتم يوما أن النيل المقدس قد تخلف عن ري أرض مصر وعن سقيها أيضا؟ هذا التعبير يتناسب مع أرض السواد إلى الجنوب ولا يتناسب مع أرض طالما تغنت بامتلاكها للنيل. لكننا سمعنا من أسلافنا أن النيل قد جف وانحسرت مياهه عدة مرات سابقا، إلى حد أن الطيور لم تعد تجد ما تروي به ظمأها. سيدي الحاكم، إن سلمنا جدلا أن تعبير يوزرسيف للرؤيا ليس صحيحا، إلا أن العقل يحكم أنه يجب إيجاد حل للحقول دون وقوع هذا المكروه. بهذا التعبير يتبين أن خطرا عظيما يتهدد مصر في المستقبل القريب. ما سبيل النجاة؟ طريق الحل سيكون في استغلال سنوات الوفرة السبع في الزراعة وادخار الفائض لسنوات القحط والجفاف فينجو الناس من الكلام. أحسنت يا يوزرسيف الحكيم. اقتراحك للحل صحيح ومثالي كتعبير. تقصدون أن 14 سنة من عمر المملكة سوف تكون مرهونة برؤية؟ وهل تقترحون حلا أفضل من هذا؟ إن افترضتم أن هذا الخطر محتمل، أفلا ينبغي أن نبذل جهدنا لتدارك هذا الاحتمال؟
لكن يجب الأخذ بعين الاعتبار أن 14 سنة من عمر المملكة أكثر قيمة من أن تهدر في سبيل رؤية، وأن يتم صرف رأس مال الدولة في التحضير لمواجهة خطر واهن قد لا يتحقق. العقل يحكم أن نأخذ بالاحتياط ونعمل به. لعل الاحتمال يتحقق. عندها إن لم نكن قد تداركنا الأمور، فماذا عسانا نفعل بالقحط؟ إنها لسعادة عظيمة أن نكون مطلعين على ما هو آت. الآن وقد عرفنا الحل يمكننا أن ندفع هذا الخطر العظيم. نحن شاكرون جدا يوزرسيف، لقد أنذرنا من الخطر الواهن. نحن شاكرون أيضا لرب يوزرسيف، والسبب هو أنه يرأف باتباع الآلهة الأخرى. لقد سمعتم جميعا قضية عفة يوزرسيف واجتنابه خطيئة، وشاهدتم أيضا حكمة ودراية يوزرسيف وإدراكه وفهمه، وقد رأيتم أنه آخذ بمجامع علم التأويل. منذ اليوم سيكون أمينا لدينا. يوزرسيف سيحظى من اليوم بالمقام المطلق، وسيكون أمينا عاما لنا. mooy secrétaire général mooy sama secrétaire moo sës ci man rek. allahu akbar mooy aminul am secrétaire général nga xam ne moo sës ci man rek lu may def rek moom laa ciy diisool. أنا اليوم فرح ومسرور، ولن أوبخ المعبرين من رجالك كي لا ينقلب هذا السرور غضبا. لقد ظهر اليوم للجميع ضعف آلهة مصر والكهنة ومعبري المعبد وذلهم وحقارتهم، وقد رأيتم أن ثمة إلها آخر أعلى شأنا من الإله. والآن عليك أن تأخذ معبريك وأن ترحل من هنا سريعا قبل أن يطالهم غضبي. Mangok alef ma ko jëlal say firikat jëlal say labbe ngeen labbe ca dem seen yoon bu ma leen fi gisat mer na de. allahu akbar. gis ngeen Yusuf mbokk yi poste bi ñu ko jox gën naa kawe léegi. wa kadalika makkanna Yusuf fil ard yatabawwa'u shisa. gis nga suñ borom noonu la ñu jàppandale Yusuf nag fu ko neex mu jaar léegi fu ko neex mu dem amatul sens interdit. nee na yow màgget gu dof yow xamoo kañ nga war a ubbi sa gémmiñ ak kañ nga ko war a tëj. ngay lekk mburum Aamun ba pare naan da ngay défendre di aar ya noonu Aamun. nee na ko kii kay li mu firi noonu la mu wér mënu ma ko ba mu wér ma koy duma nag. lu mënoo woon a noppi lu tax nga noppi lu tee nga noppi ni sama nag. عالي المقام عالي المقام جناب الإخماه، لماذا تضرب الكاهن؟ جناب الإخماه الإخماه يرمكم بريامون خذه هيا جلال كي يقول رايلن اصبح عني. هذا بالين ماي أنا لست خائنا لعلي المقام. اصبح عني عالي المقام. ارحمني ارحمني يا عالي المقام، ارحمني أرجوك. لم يحدث حتى الآن أن فضيحة كهذه حلت بالمعبد والكهنة. لا شك أن هذه الفضيحة سوف تنتشر في مصر كالنار في العشي. سوف يقول الناس إن رب يوزرسيف العبراني الواحد الأحد، إن رب راعي غنم جوال متوحش قد انتصر على إله آمون العظيم. وسيقولون إن يوزرسيف الشاب عديم الخبرة قد تمكن من الانتصار على الكهول من معبري مصر في تأويل الرؤيا، خصوصا أن أهل مصر يعبدون المعبرين كما يعبدون الآلهة الأخرى. يا إلهي العظيم ارأف بنا، كم علينا أن نسعى للتخلص من آثار هذه الفضيحة. léegi nag la leen dese nag mooy xam nga kon danañ am beneen noon bu bees muy Yusuf. waaye mbokk yi Binarus ku baax la. gis nga nit booy liggéeyal yàlla ci am réew da nga war a am ay nopp am ay gët yoo xam ne dañuy nekk ci biti. lépp luy mbir bu nar a dal sa kaw ñu daal di ñëw jàppale la ci accompagner la ci. ngeen ci mooy noppam.
nga Binarus moo fi nekkal Yusuf lu am solo la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci biir saxaaba yi amoon nañu mel noonu ñoo xam ni dañ koy déglu bu baax a baax di ko عفوا هل أنت من العاملين في القصر؟ ndax yow ci pale bi nga liggéeyee. ماذا تريد؟ loo bëgg. يوسف laa soxla. عفوا هل تعرف يوزر سيف؟ ndax xam nga Yuzar Sif. ماذا تريد منه؟ loo bëgg ci moom. هل هو في القصر ndax mi ngi الآن؟ ci pale bi léegi nii. ولنفترض هذا. اسمعني أنا من أصحابه القدامى. man ay mbokkam laa yàgg. ci gaay mi la àndandoo mi njëkk yi la yow mi من أصحاب يوزر سيف؟ yow ci mbokk yi yow ci xarit àndandoo Yuzar Sif. مالك بن زعر. Malik ibn Zar laa tudd. أخبر يوزر سيف أن مالك يبحث عنه منذ 20 سنة. ñaar fukki at mi ngi koy wër mbokkam moom Malik mi ngi koy wër ñaar fukki at message ba dem na nag kon ce qui est important mooy na message bi jàll rek Malik gis nga nee na ko neel sa mbokk ma ñu wax Malik ibn Zahra mi ngi fii doon la wër depuis ñaar fukki at di la xaar pour jot ci yow. بناء على ما رآه جناب يوزر سيف في تفسير منامه فإننا على أبواب قحط عظيم وعلينا أن نجد مخرجا من هذا المأزق. يجب إيكال إدارة الأمور إلى شخص يكون مديرا ومدبرا إضافة إلى أمانته وصلاحه. أنتم يا وجهاء مصر وأشرافها هل تعرفون أحدا تلك صفاته؟ Côte d'Ivoire moom dina ko man moo ngi nii ndax moom yàgg na ci palais bi yàgg na ci état bi xam na ci lu bëree bëri gis nga buur bi day proposé du forcer kenn. عالي المقام kilifa gi ma بوتيفار war na ko man. بوتيفار هو أفضل شخص نعرفه يمكن له أن يدير هذه الأزمة. بوتيفار على فراش المرض mi ngi tëdd daa ولا طاقة له على حمل مسؤولية ثقيلة كهذه. عالي المقام الشخص الذي أراه جديرا بهذا المقام هو هورم هوب رئيس حراس القصر. هورم هوب يتمتع بلياقات كثيرة لكن أكثر ما يليق به هو قيادة العسكر وليس الإشراف على الزراعة. يا يوسف هذه المسؤولية العظيمة تقع عليك أن فإرادة الله تقضي بأن تبسط قدرتك على بلاد مصر. حضرة جناب الحاكم أوكل إلي هذه الوظيفة واجعلني أمينا على خزانتي وأمور زراعتي في بلاد مصر لو سمحت. فكما يمكن لي أن أحافظ على غلة الناس وأماناتهم يمكن أيضا الخروج بتدابير وسياسات مناسبة في إدارة المملكة جناب الحاكم. نعم. ومن سيكون أفضل منك؟ أنا واثق أن باستطاعتك تولي هذا الأمر. أجعلك من اليوم على رأس خزانة الزراعة لإدارة أمور الزراعة في مصر وأبلغ الجميع أن جناب يوزر سيف سيكون من اليوم فصاعدا كبير المستشارين لدى حاكم مصر. الله أكبر. إنه وإن كان عالما لكنه غريب عنا. أتظن أنه قادر على حمل هذه المسؤولية الكبيرة؟ هل صحيح ndax wir na di est-ce que boromam moo gën a kawe lépp ci sunu yàlla moo gën a kawe suñu yàlla ëpp ko xam-xam gisoo ni alixmaa wu jébbaloo ci moom borom xam-xam yi tamit firikat ñoom ñëpp jébbal nañ ci moom fekkee day wane ni moo ko man nee na man daal seet xam naa daal fi mu nekk nii daal buñ ko ko joxee moom danañ la waa Misra yéen kilifay Misra yi xam ngeen bërëb bi nga xam ne moom la firikat yi amoon ak li ñu tegoon ci xam amoon ci xam-xam léegi Yuzar Sif mi ni ma nee firi gént mosuñu gis ku mel noonu léegi damay taxawal benn cérémonie bu mag a mag boo xam ni dama koy màggal teral ko moom Yusuf
هل لدى جناب يوزرسيف أي طلب؟ أود أن أنفذ له جميع طلباته. لقد بالغ الحاكم اليوم في التفضل علي والإحسان إليه، وما أتمناه هو أن يكمل جنابه ما ابتدأ. سأقبل أي طلب يتقدم به جناب يوزرسيف. لدي طلبان. الأول هو أن يتم الإفراج عن النسوة من قيد السجن. Allahu akbar xolen mbokk ni mané delo teranga gis ngeen Zulaykha lu nek la ko defal waye fay na ko tay ñaarel ba nak dama bëgg ñi ñu tëjoon ca kaso ba nga bàyyi leen وأنا أضمن لكم صلاحهم man wóolu naa ni ñoom danañu baax seen jikko dana baax ginnaaw ba ñu defee ay crime bañ tëj leen cey ndeysaan إنما قمنا بسجن النسوة من أجلك أنت jigéen ñi xam nga ni tax ñu tëjoon فإن شئت أفرجنا عنهن bu fekkee da nga bëgg ñu bàyyi leen tamit dañ koy def لكن لعلك قد نسيت waaye nag daa mel ni da nga am loo fàtte de أن زليخة هي التي تسببت بأن تقضي سنوات في السجن. أجل يا جناب الحاكم، لقد سعيت جاهدا أن أنسى ذلك. لقد قضيت سنوات مديدة في السجن بسبب زليخة، وهي امرأة خائنة ومهووسة يجب أن تنال جزاءها. أنا لم أخلق لأشغل نفسي بالانتقام، إن من يدعو الناس إلى العفو والرحمة والمغفرة لا يمكنه أن يكون هو أهلا للعداوة والانتقام. كنا نظن أنك سوف تسعى للانتقام من زليخة وبوتيفار أشد الانتقام. أنا لم أطلب غير رفع التهمة الباطلة عنه، وليس فقط أني لست بوارد المطالبة بسجنهما، بل أدعو إلى إخراج كل الأبرياء من السجن أيضا. طلبك في إخراج سجناء زويرة ليس في محله، فهم أناس خطيرون وهم ذو سوابق بمخالفة آمون وحكومة مصر، وجرائمهم متعددة ومنها خيانة حكومة مصر. لقد عشت معهم لسنوات عديدة، ويمكن لي أن أضمن لكم سلامة سيرتهم وأخلاقهم، فهم لن يعودوا كما عرفتموهم في السابق. الأمر عائد إليك. أصبحت تتمتع بصلاحية إصدار المراسيل. يمكنك إبلاغ المأمورين بأي إجراء تراه مناسبا فيمضوا في تنفيذه. أصدر أمرك فيتم إخراجهم. شكرا لك يا علم. Yuzarsif moo leen xam moo tax mu ni leen nekk nag ñoom ay at ca bu ngeen leen bàyyee yaakaar naa ni danañu baax danañu yiw dootuñu def lu ñu leen di delloo ca kaso ba. pour bi ne ko nag ah mbir mi comme mi ngi day sala loo bëgg rek da ngay wax ñu defal la ko waaye mbokk yi daa mel ni am na benn lettre bu ñu andi neel kilifa gi agsi nañu. يحيى القائد تاكلوت. حييت. جئتك برسالة من جناب هورين هوب. لمن هذه الرسالة؟ هي لجناب كيدامين. حفظكم الإله آمون. يالنا لين آمون واتو danañ dégg sa mbir ca danañ ko def. kooku mooy Takloo mooy c'est un général moom tamit donc lettre bi ñu ko jox peut-être am na lu mu apporter prisonniers yi. kon Youssouf il a demandé deux choses, c'est-à-dire ñaan na ñaari mbir mooy nañu baal jigéen ñi waaye nañu libérer prisonniers yi. allahu akbar ñu leen bàyyi moo tax la mu leen waxoon am na nee woon ne leen incha allah dana jël si balaa yàgg du ma leen fàtte kon fàttewu leen ay ubbi leen. اسمعوا جميعا. déglu leen ma yéen ñëpp. أعيروني انتباهكم. déglu jox leen ma seeni nopp. ah ndeysaan. ñu ngay lire nag décret ba. من مستشار حاكم مصر المحترم ki nga xam ne mooy diisoo kilifa gi. إلى كيدامين ñëw ci Kidamine رئيس السجن زويرة ki nga xam ne moo jiite kaso bi. بعد اطلاعنا على حسن سلوك سجناء زويرة ginnaaw bi ñu seetloo ni am nañu jikko yu rafet ñoom ñu tëjoon ci kaso bi. بعين الاعتبار léegi ñu bàyyi xel ci loolu ñu gis nañu ñu bëri ci ñoom tamit دخلوا السجن bi ñuy dugg ci kaso bi dañ leen a tooñ. بغير ذنب defuñu woon benn bàkkaar buñ tax ñu leen di tëj. لزاما علينا kon war na ci ñun ñii état bi. أن نهب السجناء ما بقي عليهم ñu bàyyi ñu may leen li leen dese woon ci li ñu waroon tëdd ñu bàyyi leen. فإن هذا البلاغ يعتبر بمثابة حكم الحرية لكل léegi nag loolu kon day wane ne ñoom ñëpp moom nañ seen bopp tey kenn dootu leen tëj bàyyi nañ leen.
مستشار حاكم مصر كي بيد لتر بي نك موي كي ديسوك بورو ماك بي يوزرسيف mbokk yi gis ngeen Yuzarsif kon fay na gaay teranga lam leen waxon amna ma ngok neewon ne leen duma leen fatte kon tay premier poste de responsabilité biñ ko denk ko ni ko laaj legi yaay diisok bour bi lepp lu jëm ci aménagement territoire yow lañ ko denk lepp lu jëm tamit ci li nga xamni moy économie bi yow lañ ko denk ministre de l'économie et des finances yow lañ ko denk yaay diisok bour bi ne ko lo soxla rek waxal mu ni ñaar la soxla nañu bal jigéen ñi waye ñu tëjën ci kasso ba dañ leen bay yaay ji ne ko déedéet ñooñu seen ci ko baaxul mun ko man xamna le nek na ñom ay at yakarna ni danañ baax danañ yu ci lopp lo ñu defoon do duñu ca delu waye gis ngeen décret bi mbokk yi lam feñal moy décret wo bi ñu estimé gis nañ ni ñi la taxoon ñu tëj leen fi la majeure partie ci ñom dañ leena togn accusé leen ci defuñu dara kon nga non du tagato ndaysan waye mbokk yi ñepp genn nañ tay ginaaw yalla ñu jaare ci mbaxu Seydina Yusuf ak Al Wafa matal gi nga xamni matal nako kolere mbokk yi la nekkoloon ci kasso bi xamna leen ndax te def na ak ñom at yu bari mo tax neena dinañ ba tahammulu sijn Zawira bidun Yuzarsif ñun mënu ñoo dekk cionay prison bi lu Yuzarsif nek am ñun ak neexon man ma génn ci kasso bi way wala haqtu bi Yuzarsif bi ak neexon ma dabi Yuzarsif ma taqulu huwa ihsan ali neena man tamit loolu la xalaat di Allahu akbar mbokk yi gis nga jigéen ñaa ngi noonu Zuleyxa nekk ca bopp ba ñoom tamit bàyyi nañ leen waaye ci sàkkuteefu Yuusuf ba tey kon la ko Zuleyxa defoon yëpp tëj ko ca kaso ba tooñ ko tëj ko ca kaso ba waaye moom gis nga ba mu jotee ca la nga xam ne mooy doole ja dafa daal di baale loolu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni al afu inda al maqdara waaw baale ca ba ngay am dooley fayyu loolu mooy baale nag cay ndeysaan léegi nag di leen jaaxal lan lu tax ñu génne leen ci kaso moo leen jaaxal ñoom donc ça demande des questions. حقا نحن حرائر؟ kon dëgg la ñun bàyyi nañu waaw من مستشار الحاكم جناب يوزرسيف أنتم حرائر baal na leen yéen ñëpp yéen si ما الذي قلته؟ loo wax yow nii يوزرسيف أصبح كبير مستشار الحاكم mooy ki diisoog léegi pour mooy conseil pédagogique mooy conseil هل سمعت؟ du président mun ko waaw ba dégg ngeen يوزرسيف أصبح مستشار الحاكم léegi nag mooy conseil bi nga xam ne mooy xelal buur ما معنى ذلك؟ ndax xam ngeen loolu lu muy firi xam ngeen place boobu ni mu kawe أن الحاكم أيضا مولع به ne kon buur bi dénk na ko loola وهل يمكن تخيل جوار يوزرسيف kon léegi jege Yuzarsif الوقوع في شراكه jot na sore Yusuf ليس إلا البداية lii day doog a tàmbali sama dund maa Yuzarsif سترون الجموع الغفيرة من محبيه da ngeen gis nag ñi bëgg Yuzarsif ñëpp waaye nag dinaa gis ñi ma bëggoon ñëpp man tamit donc elle est déjà libre avec ses compagnons gis ngeen ña nga noonu di gis jant ba moom nañ seen bopp léegi ak ña mu àndal ñëpp لا محمل في انتظارك زليخة عليك أن تسيري nee na jëru ngay taxaw doxal dem allahu akbar mbokk ñu bàyyi xel proposition bi Seydina Yusuf jëloon mooy li mu wax ne ij'alni ala xazayni al ard loolu nag responsabilité bu fekkee ni gis nga ni poste bi ñuy joxe li ñu war a dénkaan ci liggéey yow yaa ko mën yaa ko maîtriser mën nga ko demandé بدأوا أمامه ضعفاء صاغرين nee na ñu ما ndaw ñi يقوم day بتأويله يحدث لا محالة يقول non, إنه non, تعلم non, تأويل non, الرؤيا هذه من ربه ولا يقول شيئا من yàlla عنده la jógewul ci boppam gis nga ma ngay tas كان ma ngay tas nag يدين mbir الحديث عن ربه non yàgg naa waxtaane boromam nag أظنه moom Yuzarsif يريد القول إن ربه أقوى من kon آمون day bëgg a wax أيضا ni yàlla moo gën a kawe suñu yàlla moo ëpp doole gis nga mbokk yi gis nga message bu jàllee ñeneen a koy jàllale moo tax daawa noonu la woote ci yàlla waxal rek yàlla mooy jottali kaddu gi mën nga wax benn kaddu boo xam ne da nga koy xeeb fekk yàlla da ko yóbbu ba Amérique moo tax yàlla waxoon yonente bi qul rek waxal rek waaw qul rek ndeysaan qul taalaw ila kalimatin sawain baynana wa baynakum qul adu'u ila sabili rabbi bil hikma wal maw'izati hasana لم يستطع الكهنة أن يرفعوا رؤوسهم nee na gis nga labbe yi mënatuñu yëkkati seen bopp هو suufe nañu أعلم من جميع المعبرين xam borom xam-xam yëpp ci fiir gént moo leen ko gën a xam moom Yusuf gis nga mbokk yi gis nga ni ñu tase kii bi ña jot kaddu ga yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ni li yuballigha shahidu minkumul ghaib bu fekkee jottalil keneen loolu moo dal Seydina Yusuf ca penc moom ba mu fa waxee pare na ca waaye ñeneen a koy jottali daawa bi ñeneen a koy tasaare diine ci loolu lu am solo la mbokk yi moo tax kuy waaraate moom waxal rek te yàlla tax ca wax ko ci am mu ànd ak yar ak teggin yàlla mooy jottali kaddu fu sori ñoo xam ni sax
yow boo da nga jékki-jékki nga yëg ni kon li nga waxoon ak si na fii moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla dani ko in alayka illa al balagh yow dara war la lu dul jottali قال أن مصر قادمة على 7 سنوات من الوفرة و7 سنوات من القحط والجفاف علينا أن نقرأ بشأن الأيام القادمة وما أدراك أنها أيام قحط من حيث أنهم يقولون إن يوزرسيف لا يخطئ في تعبير الرؤيا ومن حيث إن العاقل لا يستهين بالتحذيرات على الإطلاق إن كان يوزرسيف هو الذي فسر هذا المنام فسوف يقع ذلك لا محالة wérante amu ci allahu akbar mbokk yi Malick moo leen wax loolu gis ngeen bu xëyee dem ca dex ga dem ca tefes ga nekk ci gaay nee na waa ji li mu wax dëgg la de فإن حصل القحط وكنا قد خسرنا فلن نكون mbir mi am na de وإن لم يحصل القحط فلن نكون قد خسرنا شيئا nee na bu dee kii bi dafa am user si foo nekk gis nga waa ji lu mu wax nee na ko sama xol la ngi waxtaan ak yow لماذا لا يمكنني أن أعثر عليه lan moo tax mënumaa jot ci yow Youssouf ok gis ngeen ñaar ñële ci ginnaaw li ñu waxoon mooy bu dee nay mbir mi lam Youssouf na nga ko waxee amee bekkoor day am kon danañ sonn bu dee bekkoor du am tamit naataangay am kon danañu bëgg waaye Malick gis ngeen ko ba tey mi ngi wër ki nga xam ni mooy Youssouf waaye mbokki Zulaykha ñëw na ci borom këram nag هل أردت شيئا ndax da ngaa bëgg ma defal la dara لا شغل لي معك منذ أمد بعيد aw ma benn soxla ci yow yàgg na ba ma ñàkkee soxla ci yow yàgg na لكن بسبب ما حصل اليوم في قصر من الضرورة بمكان أن أذكرك أنت وأهل القصر ببعض الأمور إن تذكرتم جيدا فنحن قد قمنا منذ قرابة 10 سنوات بإرسال يوزرسيف إلى السجن لنجعله عند الناس حقيرا وصغيرا. أما ذنبه فكان أنه لم يخضع لزليخة ولم يخضع أيضا لنساء طيبة المعوسات. لكن ترون أن الحقارة والصغر لحقا بي وبزليخة. وقد نال يوزرسيف من الرفعة والمكانة ما لم نكن لنتصوره حتى لأنفسنا. أمس افتضح أمري وأمر زليخة عند جناب الحاكم. هي بسبب هوسها وخيانتها لزوجها وظلمها ليوزرسيف البريء. أما أنا فبسبب سجن إياه والمشاركة في خيانة زليخة. هذا يجب أن يكون درسا وعبرة لكم جميعا. دعوا لساني يفصح عن الحقيقة المكنونة في صدري منذ 10 سنوات. زليخة أذهبت ماء وجه زوجها وأهل بيتها وقضت على سمعتنا الحسنة في سبيل اتباعها لشهواتها. اللعنة علي إذ أعنتها على ذنبها وتسببت لشاب عفيف النفس وعالم وحكيم كيوزرسيف بأن يدخل السجن ظلما وعدوانا. أنا أعترف بذنبي وبجريرتي لكن وصفك يوزرسيف وتعظيمك له يبين أن قلبي لم يتعلق. أنت لا تدركين مدى قبح ما تنطقين به. معنى كلامك هذا هو أن النساء لا حرج عليهن في خيانة أزواجهن إن وقعن على من هو أفضل منهم ولا حرج عليهن في إفناء البشرية إدراكا لذلك. اللعنة على النساء المهووسات أمثال زليخة واللعنة على الرجال أمثالي الذين لا يحركون ساكنا إذا أفعال قبيحة كأفعال زليخة. ndeysaan xol yi tooy na de waaye mbokk yi gis ngeen Mimi Sabou moom tamit nopp la ñeel Youssouf waaye gët la it ñeel Youssouf ah moo kii feer ba daaneel na ngeen station baaxul gis nga jigéen ñi nag yenn saa yi ñu àgg góor ñi ci fàtt leen sonal leen teg leen ay fitna yoo xam ni mën nañoo màgget sax seen heure màgget du jot wala ñu feebar da ngay gis jékki-jékki ku jékki-jékki rek dee fekk naqar moo ko rey lu yéeme noonu mbokk yi. est-ce que koo xam ni daara jotu ko mais jékki-jékki ñu ni xëy na dee na fekk ay soxnaam ñoo ko teg wala ay dëkkandoo ñoo koy teg naqar yoo xam mënatu koo dékku mu jaare fa dee
yàlla nañ ci yàlla musal moo tax jigéen ñi war nañoo góorgóorlu baax Mimi Sabour نعم سيدتي yow sang bi maa ngi lay هل علمت أن يوزرسيف خرج من السجن؟ xam nga ne Yuzarsif génn na ci kaso bi. أنا كنت هناك عندما خرج من السجن. هل تعلم أنه الآن رئيس خزانة مصر وكبير المستشارين لدى أمين حوتة؟ ليس ذلك خافيا سيدتي. وبعد خروجه عمل على إخراج سائر السجناء. يوزرسيف لا يتوقع منه غير ذلك. ونسوة مصر الخائنات خرجنا بسببه أيضا. أي شخص كان ما كان ليصفح كما فعل. هو الآن يطلب لك الحرية يوزرسيف يحررني أنا؟ يوزرسيف ماما ليبري. أجل. واو. عشق يوزرسيف. شغل كما أمك يوزرسيف. مولا ليبري. الله أكبر. ليس شيء. الله أكبر. بوكي مي بس أبو بمنك خلي بالك لأنك جابوك. من الآن أنت حر. كنت أيقورنغا دمال. ويمكنك أن تذهب إلى يوزرسيف. دمال يوزرسيف نجا جوكو موم تاب عندك موم نكن موم. ألا يمكن لزليخة أن تكون هي أيضا كيوزرسيف؟ تأخذ بالعفو وتعمل على الرقاب. ها؟ وتدفع له المنتمت. ها كي؟ أنا أشكرك سيدتي. مانغلي سنت. مانغلي سنت. الله أكبر. بوكي ميمي سابو. شكرا لك سيدة زليخة. سنتنا له. tey libéré na moom ساعدوني ومن تراه يكون هذا اسحبوا هيا جسد أي تعيس الحظ هذا. امسكوا برجله. هيا تحرك. اسحبوه. ساعدونا هيا. كان لا أغريق هو أم مقتول؟ هذا كبير المعبرين في معبد آمون. mooy seen mag mi ngi nii seen mag su magoon la te mooy ki nga xam ne moo dëggaloon ni Yuusuf wax na dëgg ñun firikat yi ñoo mënul kon gars yi dañ ko rey kan moo ko rey problème am na mbokk yi problème am na de mbokk yi problème am na de mbokk yi waa ji moo nekkoon أنا جاهز على الدوام للقيام من هذا النوع. nee na ko jërëjëf fay gi ma fay dun na de. أيها الحارس أين جناب بديامون؟ nekk moo rey waa ji Bedyamoun anamu ki jiite armée église bi. جناب بديامون. جناب بديامون مات كبير المعبرين. انتشلنا جثته من الماء. fekk nañ néewam ci ndox ma ma nga ca wetu dex ga dee na dañ ko rey ku ko rey ministre capitaine mala la. اذهبوا مع هذا البحار وانظروا ماذا يريد. yóbbu leen kii nga xam ni يقول انهم نشلوا من الماء جثة تعود الى كبير المعبرين. nee nañu dañoo génne benn koor حقا te nee nañ moom la فأتوا بها معكم. bu dee moom la mooy kilifa firikatu gént yi ngeen indi ko mbokk yi xoolal problème am. أيها الأحمق. yow yaa dof. ألا يمكن الوثوق بك في مهمة صغيرة. yow ñu dénkoon la liggéey bu rëy ngay def. المكان حيث ألقينا به مليء بحيتان النيل. nee na ko fi ma ko sànni fi ma ko reyoon sànni ko koy ay jën yu mag a fa nekk ma bëggoon ñu lekk ko rek. إن تم اتهام المعبد بموت كبير المعبرين. bu fekkee ñu. سأعتبرك المذنب في هذا. bu fekkee خالفت العمل ثانية وأخللت بالاتفاق الذي بيننا وتسببت في إفشال الأمور. li ñu wax am na. فلن تشم رائحة النقود. baa nga xam ni dootoo jot xaalis dootoo dërëm. nee na ko déedéet man li ngeen ma wax leen laa def man daal li ngeen ma wax laa def. da ngeen moom ko rey la woon rey naa ko sànni naa ko ci ndox ma. اذهب وتوارى عن الأنظار. demal nga jéem fexe ba bu la kenn gis fexe bu la kenn gis dawal ah man de sama yoon néew ci man na ngeen maa rey la woon rek lay naa ko mbokk yi gis ngeen kon waa église bi ñu sàkk woon pour ñu génne ministre Kapta ma nekkoon ak Youssouf ca kaso ba muy kooku ñu jàppoon cam doon xeex rek biñ ko génnee ndekete woo raykatu nit lay mujj doon allahu akbar ah gis ngeen day ginaaros gis nga waa ji xam na ni ma bopp kon moom la ñu rey
إنه المعبر. nee na kii la kii moo firi woon gént ga. ñaar gisante nañ de. hey. hey. ألست أنت بناروس الساقي عن الحوتل؟ نندل بوربي. أنت لعلك يانيني فركبتا. هل أصبت بهذا؟ ماذا يفعل صديقك يوزرسيف؟ هذا جيد. وماذا تريد منه؟ لي معه شغل كثير. أود من كل قلبي أن أراه. dama kaa bëgg a gis moom rek laa xiif fi mu nekk nii moom rek laa soxla. allahu akbar mbokk yi xam ngeen mais wetam bi gënul rëy mooy nu mu fexe ba rey Yuzarsif waaye kon Benarouz dana war a xam ni kii ñu rey kon waa ji moo ko rey ndaxte rey ko te nit la léegi nag andil lañ leen ko. أين وجدتموه؟ fu ngeen ko fekk. كان ملتصقا بقوائم المرسى. dañ ko fekk ci mu sànnee ko foofu ci wetu ndox mi. فلترحم روحه الآلهة. dégg nga muy fen de mu ne yàlla na ko yàlla jël. كان من كبار المعبرين في المعبد. bokk na ci firikatu gént yi gënoon a mag ci dëkk bi. أظن أنه لم يطق تحمل مرارة الهزيمة. léegi nag gañe gi ñu ko gañe moo tax moom gañe gi ko Yuzarsif gañe woon moo tax xamul nu mu mën a amul nen nu mën a def loolu sànni boppam daal di xaru waxul dëgg de. لقد كان صعبا على معبر عظيم nee na dafa jafe woon lool ci gaa yi ñu firi أن يقف عاجزا ومتحيرا أمام تعبير الرؤيا جناب الحاكم لذلك أقدم على looloo xam naa tax mu bëgg a al-intixaar mooy mu xaru. خذوه إلى الغرب باحترام sànni leen yóbbu leen ko ca sowu ba ngeen daal di koy denc ca xabru yu mag ya waaye ñii mu àndaloon ci njibarkat yi de xam nañu ñoom firikatu gént xam nañu kon lii du am parce que ku xaru moom yaakaar naa doo daggaay dagg-dagg yu bari. mbokkam yaa ngi noonu de. Yuzarsif nag dégg na information wóor na ni ñoom ñoo ko rey. sikki sàkk amul لقد شهدت بالأمس على اعتقال باديمون لكبير المعبرين واليوم ظهرت جثته في الماء. وقد رأيت نيفركابتا يتأمل الجثة ويضحك. أنا واثق أنه من قتله. ألم ترى كبير المعبرين كيف كان يلتمس الصفحة من ألخماه عندما قاموا باعتقاله؟ ألا يرحم هؤلاء حتى بعضهم عندما يصل الأمر إلى تحقيق غاياتهم؟ ألخماه وكهنة المعبد لا يتورعون عن ارتكاب أي جريمة. على هؤلاء أن يعاقبوا. يحق لهم هذا الجشع وارتكاب هذه الجنايات. لقد قام ألخماه بإجراء قانونه الخاص في المعبد. حتى حكومة مصر لا تتدخل في أمور المعبد الداخلية. إن أعانوا أقتلع أصول هذا الاستبداد من جذوره. أنا قلق عليك كثيرا جناب يوزرسيف. انتبه لنفسك. إن أنا تحصنت بدرع الله الواقية فلن يستطيع هؤلاء مجتمعين أن يصلوا إلي بسوء. عليكم بإفشاء خبر هذه الجريمة فيطلع الناس عليها ولا يتسنى للكهنة أن يستمروا في إخفائها. عليكم أيضا أن تبحثوا عن نيفركابتا. فهو رجل خطير جدا. إن بقي حرا طليقا فسوف يرتكب جنايات أخرى أيضا. الله أكبر. moom xam na ko. لقد نسيت إخبارك عن المقام. منذ بضعة أيام رأيت شخصا غريبا كان بحالة يرثى لها يسأل عنك متلهفا. ألم يخبرك باسمه؟ بلى أظن مالك. أجل مالك. طبعا لم يكن مالك بن زعر. بلى مالك بن زعر لقد أصاب هو بعينه. هذا ليس ممكنا. كان يقول إنه يبحث عنك منذ ما يزيد عن 20 سنة. قوله صحيح. عليكم إيجاده. ابحثوا عنه أينما كان وأحضروه إلي. أمرك مطاع على المقام. سمعان وطاعة ولا أمرك مطاع. مالك بن زعر. مالك بن زعر كوكوي كان دي صح. مالك. مالك لواي. يعني هو بعينه.